nga ne yor nga ay preuve yu doy waar yoo xam ne mi ngi sa téléphone te bis boo toogee ci kanamu juge boo ko génnee Ousmane Sonko moom yoppam mooy dem rëbës ne tëj leen est-ce que mën nga ñu génneel preuve yooyu mu ne maître Bamba Cissé dootuma tontu sa benn laaj d'ailleurs yow Pastef nga bokk loolu moo jeexal daanaka confrontation bi teewul it suñuy avocat liñ ko war a laaj yëpp laaj nañ ko ndax laaj nañ ko question yu bëree bëri jàpp ma lim bi de waaye xam naa ni ay dizaines question laaj nañ ko lépp li nga xam ne ay incohérence la ay sos la ngeen jéggal ma ay fen la ay wax lu dul dëkk nga xam ne boo ko nattee ci biir déclaration génne ko ci déclaration bële mu waroo bi ci gën a gàtt mooy ëmb gi Sénégal yëpp di xaar boobu ba léegi comme ëmb dafa xew léegi ëmb gi Sénégal di xaar boobu ba léegi te kenn gisagul ñu ne mucc la laaj nañ ko fa laaj yu bëree mu lànk te du tontu benn ci laaj yooyu wax dëgg yàlla kuy jiiñaate ba ñu woole ci kanamu juge war ngaa ñëw lay andi say preuve lépp nga teg ko ci kaw table bi wax ja jeex bu boobaa juge d'instruction day clôturer dossier bi renvoyer ñu dem procès waaye dara ci loolu amut kon Sénégal wolof de daan fen du bay jaaw wax ji bëri na lool ñaari at ñuy dégg lu ne ñaari at xaste bi bëri na saaga bi bëri na dànkaafa bi bëri na lu ne dégg nañ ko waaye ñu feddali leen ni liñ leen wax yépp ci mbir mi ay feni neen la ay politiciens ay nit yoo xam ne dañoo jàpp ni bëgg nañu falu ay nit yoo xam ne 3e mandat moo leen tere nelaw ay nit yoo xam ne nguuru jaral na leen jaay seen doom ñoo dem jàpp ab xale bu ndaw manipuler ko profiter ci condition sociale am dugal ko ci loo xam ne xajul ci boppam sànk ko lor ko mbir mi nag mujj wëlbatiku si ñoom may dellu di gërëm askanu Sénégal ndax mars 2021 la ñu bëggoon bu amoon mooy fexe ba teg loxo ci Ousmane Sonko bu toog dugal ko rëbës kon lii lépp duñ ko fi am tey kon duñu dox ba dëgg di feeñ ñu leen dellu gërëm bu baax a baax di leen wax nag ni ñi ne ci gannaaw mbir mi ñoo ne ci gannaaw mbir yi ngeen di dégg yépp ci musiba yi am ci réew mi te dara waralu ko lu dul foog ni yàlla dafa bind seen jën yi dañu war a toog ci nguur gi abadan te su doon dañoo liggéeyal sénégalais ba nit ñi gis ko sax mais seddoo xaalis sàggane réew mi jaay alalu réew mi sooxal mbay mi suuxal napp gi suuxal càmm gi industrie amul ci réew mi ba pare nag ñu bëgg a mooy rek ni dañuy toog te kenn du yëngatu dem uti ay arme foog ni mën nañu intimider te déposé naa yeneen ñaari plainte contre moom benn bi pour injure la à caractère racial ndax yéen ñëpp yéen a ngi koy dégg vidéo yëpp dama ko jël def ko ci clé façon saaga bu ne moom ma koy saaga ci télé rajo yi rebelle violeur sàccukatu terrain lu ne mu koy wax ñaareel bi nag mu bind procureur général ne ko su dee ba ordre des avocats tirewul les conséquences yi nga xam ne moo am ci arrêt boobu nga xam ne c'est un arrêt définitif yow yoon may na la nga entamer procédure boobu may woo nag ordre des avocats parce que seen dignité ordre la dafa am loo xam ne texte yi suñ ko bindee rek dafa am lu tax ñu bind ko ma ne ko kon yow du ma toog fii di tontu say laaj delloo naa la ci say mbir wax ja jeex foofu it ñeenteel bi nag muy samay avocat laaj nañ ma ma tontu kon ñi ma war a tontu naa leen te la ñu laaj yépp tontu naa ko kon bu kenn ne Ousmane Sonko dafa dem foofu tontuwul ndax dañuy bëgg a renvoyer dos à dos naan
Ousmane Sonko tontuwul ki ko jiñ tontuwul déedéet man amoon naa sañ-sañ man mi ñu jiñ dugg ci bureau juge ñu laaj ma ne du ma tontu j'ai le droit de garder le silence am naa sañ-sañ bi moo ne tontu naa waaye gis nga ki jiñ amul droit dugg ñu laaj ko mu ne du ma tontu lu toll ni jiñ nga ne def na ma ñu laaj la nga ne doo tontu loolu jeexal na wax ji juge d'instruction bu doon am na tuuti cohérence dossier bi tey la koy tëj jiñ nit nekk ci télé yi nekk ci rajo yi nekk ci live yi ne am naa ay preuve am naa lii am naa laa ba ñu ne la bés ñëw na woo nañ na nga toog mu toog ñu ne dañ lay laaj nga ne du ma tontu te bi muy ñëw it ñëwuloon ak yéene bañ a tontu de waaye question yi xaw a métti nag ndax bi ñu paree rek première question bu ñu posé premier avocat bi posé question ci samay avocat maître Bamba Cissé la bi mu ko laajee première question bi làkk ko ci nasaraan làkk ko ci tubaab mu ne man dégguma tubaab ay ne ko mbir maa ngi commencé neex yow yaa bind plainte nee nga yaa bind plainte boo xam ne tubaab yu xóota xóot nga ci bind maître Ndoumé ne ko ndax jàng nga droit ndax kuy bind plainte bay citer ay article code pénal di ko décrire ñu ñëw poser la question ci tubaab nga ne dégguma tubaab loolu day na waar ñu laajaat ko beneen laaj mu tontu bu évasif